say segade ni da nga def tay. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Waxal kar, waxal Njaga Njaay, waxal super. Bul catu. Mashallah bo. Wax na mashallah. Tay mom conférencier bi bu la gisee dina xam ne ndaanaan lañ tuddee bis bi de. Pare nga mun nañ dem go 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 go. waaw mais Pulo yéen noonu la mujjee ak seen conférence bi keroog xam naa toj nga fa de. Conférence lan xanaa yow nekkoo si dëkk bi. ah da nga fàtte ni dëkk ba laa korité. wax nga dëgg man fàtte naa sax. waaye kami Touba conférence mujjul am de dañoo mujj nag ñu conférence organise conférence bi. ndax jàmm. billaay su ma la waxee ku naroon waxtaan conférence bi doom gëm. kan la noonu. waaye Alaaji Suluxu Njaay boppam bu réy boobu. lan waaw Alaaji Suluxu Njaay kañ la nekk conférencier. musul nekk conférencier. tiriyan rek ak bëgg kaalis moo ko dugal bugg ñoo nag. su may 100 000 francs moom dina ko génne dina ko wàcc de. fan yii yëpp nekkul këram dafa daw waaye kam naa ko bu baax a baax. dina ñëw korité kam naa ko def bugg ginaar. kale jigéen bi laay woo téléphone léegi mu ñëw ñu dem këram bett ko foofu xam naa mu ngi foofu kaar ginaar yi. allo waaw mani ñëwal léegi ñu dem kër Alaaji Sulux Njaay. waaw maa ngi lay kaar gaawal. Alaaji Sulux Njaay yeewul kaw da ngay nelaw kaw da ngay wax ni ak seen del bu ngand bi jugal umu mais Pulo yow lu xew ba nga may yuuxu maa fii na nga def. Dimbali ma may ma sama jaam bul ma waxati maa fii de. waa maa fii lu xew. yow xanaa doo dégg bul ma waxati maa fii laa la wax client bi nga doon. maa fii du li nga foog de bi ñu ne suba la conférence bi lañu ma woo dëkk ba sama maam moo feebaroon. dëj waxuñu ko maa ko tejal sa gémmiñ ngi mun a fen may wax mu naan suma maam moo feebaroon su maam dee na bu yàgg. yow lan moo tax nga jël xaalis jàmbur naan conférencier nga te xamoo dara munoo waxtaan amoo kam-kam. mais Pulo li ngay wax leerul la de man je suis un très grand conférencier waa koñ bi ay seytaane lañu moo tax ma nëbb leen sama bopp man ak ñoom Tafsir Abdourahmane Gueye ñooy ànd di def ay conférence ci koor gi. kool gu mu naan Tafsir Abdourahmane Gueye kaw ma ñaar lañ la fay si conférence bii de waaye su may 100 000 yaa ma koy delloo uju naaj ndoogaa sam artat. danga ma jox sa 100 000 ba ma koy laaj. toogal kaar ma léegi maa ngi ñëw su ma jaasi bi laay jël fekk la fii mu sëpp maa mu war la. xool ma fii yow laay waxal téeméeri junni biñ la avancé woon danga koy génne de. yow xaaral sax man duma si boole wax police laa jëm. police xaaral ma gaaw génn dëkk bi balaa gaay yi di ma embarqué. hey arrête-toi soo tooy fu da ngay gaañu de sooy tëb di damm. Alaaji Sulux Njaay Pulo yow moom bu dee yow rek doo ma jàpp mënoo daw sa mole yi ñoo jeex. hey arrête-toi Pulo nakamu mbaa yaa ngi si jàmm. waa booy séeréer ça va waa alhamdulilah waa booy séeréer gën naa la gis de. barki dem de laa ñëw korité dëkk ba moo neex bëri macaroni moo tax may soog a ñib si nii foog saa ko bi jeex. waaw korité dëkk bee neex na kam naa dara waaye yow da nga fàtte liggéey jàmbur nga fi bàyyi mii nga nekk foofu di tegle tànk. waa loolu de dëgg la wax nga dëgg de Pulo dëgg bu wér nga wax. waa est-ce que doo ma jox saaku ceeb madame Fall bi ma yóbbul ko benn yoon. ceeb jeex na tàkk jaay naa lépp dara def si am sax amatu fi. Pulo saaku ceeb jàmbur sax nga koo jaay keneen mu koy lekk te moom mu fay ko ba pare. yow léegi lan mu bëgg saaku ceeb korité bu tey mooy toog fii di la carte ñeneen di bugg añ danga yaakaar kenn toog ceeb fii ñëpp a julli ji woon kenn dëkku fi ñëpp a julli ji ñëwaat yow rek yaa fa des di lekk macaroni si jabar teg la pooj nga toog foofu naan hiyaa kooku jigéen bu bëri des xoolal Pulo yow ku xamul buur dee na ñu la buur saay na yaa ngi bugg a ëppal de
boo tuddaatee suma pooju jabar ma def la lu bon léegi ma nok la léegi sooy wax piip ma lay nok léegi waxal boy séeréer ka juum ka nga nok man min pieta waxal piip rek léegi ma won la ba nga mel ni tike rek di génnee si suuf boy kar tuba course de viération bi tay la de mag ñi tay lañ daw xanaa doo seetaan ankay pulo man kay léegi ma ñëw wàcc. waaw man tam léegi mu tëj wàcc kenn du mu nettali yéem seen fii kenn du mu nettali non tey kay koñ bi ñëppay teel a wàcc course boobu ko tardé lu graw père sulux ak ay cokki-cokkeem rek suluk de kaw day cok kaw day wëndeel waaye donc wax daal si ligne d'arrivée bi laa xaar su gagné rek fayam sum xaalis ak weccat yow pulo sulux ñaata la yoreel yore na ñaar fukki junni bu manqué benn 99 000 ak ñetti zéro loolu day dara ci xaalis bi ñu leen tegal yoo xam nga ñaata lañu tegal paay pour ku gagné course bi kaw moo ko de ñaar lañ teg 5 millions lañ leen tegal 5 millions kaare mu ñëw tëj gaaw kaare mu woo jabaru kirigu bi mu ñëw jël si li mu moom balaa ma tëj mu gaaw allo jabaru kirigu ñëwal jël si diwlin bi balaa ma tëj damay dem si yoon danga ñàkk de du ma si morom de damay tëj nga naan kaaral sa morom maa la kaar fii maa sa morom xam nga yow dangaa soof ak sa gàttaay bi ngay mel ni damutu kii ngay mel ni gaz bu ndaw bu ñu sax de ñëwal jël sa bagage bi yaxaat bu la